xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maimouna Ndour Faye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu autorité yu bees yi amalee akub remaniement ministériel daal di bàyyi kii di Alioune Sall mi nga xam ne moom mooy ministre de la communication de la télécommunication et des numériques ci postam ba tey kii di Maimouna Ndour dafa mer bu futtu jëmale ko ci li ni mel. kii di Maimouna Ndour Faye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Alioune Sall moom mooy ministre bu gën a daal di niin ci ministre yu Sénégal yépp yu jëm ci télécommunication ba Sénégal di Sénégal ba tey te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Alioune Sall ci boppam lu fa nekk moom mooy mu jéem a daal di effacer média classique yu nekkoon ci réewu Sénégal ne kookee dañ ko daal di tabb ngir mu daal di suqali milieu médiatique bi waaye ne kookee en réalité lu ko tax a jug moom mooy mu daal di rey ñenn ñi ñuy yëngu ci milieu médiatique bi. ne du réforme ne du progrès ne du benn initiative bu bees ci bi nga xam ne nit mun na see daal di joxoñ baaraam ne kii di Alioune Sall moom moo ko daal di andil milieu médiatique bi ginnaaw bañ ko tabbee ba tey. ne lu leer ba am moom mooy que ne depuis bañ tàbbee kii di Alioune Sall ministre de la communication de la télécommunication et des numériques ci réewu Sénégal ba tey ne bànqaas yi nga xam ne yëpp ñoom ñoo doon yëngu ci presse bi ñoo ngi dee benn par benn ne benn bànqaas rek moom mooy tenir le coup te moom mooy CNRA te ne sax kii di Alioune Sall ginnaaw bañ tabbee kii di Mamadou Omar Ba directeur général bu CNRA ne daal dinay toog lu tolloog 3 mois dalalul kookee di Mamadou Omar Ba ne bu dalalee kookee di Mamadou Omar Ba moom ci wàllu boppam moom moo génn ci conférence de presse daal di koy àddu Sénégal yi dégg ko te ne li ni mel moom moo sabab kookee di Alioune Sall jël initiative daal di dialoguer kii di Mamadou Omar Ba ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Alioune Sall bugg ta waxtaan ak kenn ki nga xam ne day daal di yënguti ci milieu presse bi ne kookee dafa ñëw daal di àndaale xalaatu boppam di ko imposer mel ni akub dictateur ne lu leer ba am nag moom mooy que ne kii di Alioune Sall dañ ko waroon a daal di jëlee ci ministère bu mu nekk ndax ne àttanu ko te ne lu leer ba am moom mooy que ne jëmale ginnaaw milieu médiatique bi rek la na ma daal di amal buñ ko bàyyee ci ministère am boobee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.